Salam alaikum. Tay ñu ngi sét ci kilifa gi Cheikh Mbow ci cadre rencontre citoyenne bi. Ñun dañuy présenté wu man la Ibrahima Senghor, né coordinateur de la jeunesse de l'ACT, Alliance pour la citoyenneté et le travail. Dañu def ben constat que ni dafa am ben crise de confiance profonde entre acteurs politiques ak sénégalais. Légui té tamit am crise défiance ak méfiance entre autorité ak sénégalais lé ci kaw lolu ñun ñu xalaat né lan mo wa andi wat confiance bi nga xamantene ñaar digënté kenn mënul dem bay sa mom ku ci nek soxla nga sa mom ñun suñu parti bi nga xamné président Abdoul Mbaye moko jité ñu japp né éthique citoyenneté bokku na ci li nga xamantene buñ ko défé dina wara mëna jëmal affaire yi kanam ci kaw lolu ñu tégalon ben programme ci cadre programme bi mo am ay activité phare civique activité yo mo am activité buñuy nan rencontre citoyenne nak dañ koy def ay choix yi nga xamantene ay porteur de voix lañu ñi nga xamantene ay citoyen modèle lañ ay porteur de voix lañu wa nañu mëna andi ay éclairage ci sen domaine té tamit éducation dafa nek lu am solo sang bu tedd bi dañ na wax le meilleur cadeau qu'on peut léguer à son fils c'est une bonne éducation waaw kon éducation bobu bu doxé rek affaire yu bari dina changer inshallah mansour après mom moy jël question yi ñu démarrer ci merci d'accord ibrahima ñu ngi lay nuyu bu baax yow tamit dila ziar dila dalal jeunesse de lac ya ngi and ak anis bodian anis bodian aussi bokk ci jeunesse bi bu génération consciente hein manola rewo hein la génération consciente naturellement parce que vous êtes en train de conscientiser d'autres jeunes donc vraiment c'est important monsieur mbaw ñong lay nuyu wat bu baakha baax de la dalal ci jotay bi nga xamanteni jeunesse bu alliance pour la citoyenneté et le travail bu le président Abdoul Mbaye ñom ñoko taxawal mu nek jotay bo xamanteni dañ koy def pour vraiment delo soit xel yi au sénégal parce que dem nañ ba tollu ci dekk bo xamanteni wax ji bari na té wax ji tamit mën nañ japp ni ñagas na bari na té ñagas na donc il faut que ñu delu wat ci di jox micro bi ñi nga xamanteni ñum ñoo xam té wara wax bo defé ñom ñi wara wax motax émission bi ni wala jotay bi ñoko tuddé déglu ñi wara wax tay ñu la ci dalal wa sénégal ngay waxal du ñun rek ñi nek ci salle bi parce que sénégal yépp ñu ngi lay déglu tay ñu bëggon xam rek ci tambali cheikh mbow bu ngay dégg à chaque fois c'est ay sortem suñ ko déggé wax ji ni muy rafété ni muy téyé ak qualité bi mi andal ak li ci nek comme information yi nga xamanteni ñu war nañ ko mëna jariño cheikh mbow bobu mom moy kan waaw dama bëgg bala may tontu sa laaj dambali ci rafet lu ñew bu ñu ñew sess lu bo lañu sax ci leader yi nga xamni japp ngeen ni war nañu wax donc di nuyu jeunesse acte yëpp comme nuyu ñi fi tok yeen ñet ñi muy Mohamed di Mansour ak Ibrahima way di nuyu ñi fi nekkul te comme tu dis war ñoo sétal ak sen technicien ñu ko nuyu di leen yobantu ci suñu nuyu sen kilifa muy Abdoul Mbaye le président Abdoul Mbaye parce que xeyna gis bi mom mo waral bu ngeen jël initiative man bi japp nañu initiative bu rafet la ndax initiative la comme ngeen wax bo xamne dafay jëm xexe ba dajala wat leader yi ak seen askan leader mom bu nekké amul deg ci askanam man na bayyi ndax bo né leader mo da ngay jité yow lañu jox mo yor torche bi torche bi nak ko yor dafa war di xalat ci nek ci ginnawam bu ñu deful dank ak mën na leen yobbu fi nga xamné ku gën kon da nak ñu ngi leen di sant encore di leen encourager ci initiative Cheikh Mbow la tuddu fi man fi yore fonction directeur exécutif bu COSYDEP COSYDEP bi ak coalition manam kurel bu dajalek tutulok juroom ñaar fukk kurel ak juroom yu nekk ci Sénégal bi 14 régions COSYDEP Kaolack COSYDEP Matam COSYDEP Ziguinchor toutes les régions li ñu gëm mooy bu fekkee da nga nekk organisation de la société civile sa jëf dañ ko war a gën a gis ci suuf ci wetu askan parce que bëggu ñu nekk société civile boo xam ne day yem ci bureau di wax ci kaw rek te li ñuy wax di ko teg ci li nga xam ni mooy li xew ci ci suuf noonu ngay mën a jariñee yéen politique yi noonu ngay mën a jariñee kilifa yi nga xam ne ñoo yar réew kon COSYDEP mu nekk ci gox bu xaar yëpp dajale 5 famille d' acteurs mu am ci ay ONG xëy na dégg ngeen Action R
parce que bëgg élection plan fawé ñun ñëp ay membres aussi dafa tax ñu am ci ay organisation d'enseignants ñu ci des syndicats ou des collectifs de directeurs et membres aussi dafa am ci ñaari fédérations d'association de parents d'élèves am ci aussi ben réseau de journalistes en éducation formation am ci ay chercheurs universitaires parce que lepp lu ñu jëf en termes de stratégie ñoo ngi duggé par gëstu les études bëggu di waxé xol kessé dañu bëgg li ñuy wax ñu koy tek ci leer ba nga xamne buñ ko waxé dañ na la ko gëna jëfé lool do ko moy waral ñu am ay nit ñoo xamné ay chercheurs universitaires nga xamné ñu nekk ñun ci ñun COSYDEP dafa nekk ci Afrique bi di jëkkaluko ak 39 pays xam leer réew ak juroom ñeen ñoo xamné am nañ seen COSYDEP tud nak neneen bu Gambie mo ngi tudde FNL bu Ghana mo ngi tudde di nekk donc ku nekk am nga noo tudde sa bopp mais ñun ñëpp ñoo bokk li di liggéey di 39 pays njariñ gi mooy xam nga muy suñu réew di yeneen réew am na ay jafe-jafe yoo xam ne danañ ko jànkuwanteel te yenn saa yi am na beneen réew boo xam ne romb na ko donc dem di jàng di si ñeneen day tax rek nga gën a am doole di jàngale ci li nga xam donc benchmarking échange d'expérience de connaissance et de bonne pratique bokk na ci li nga xam ne jiital na ñu nekk ci kuréel bu tudd GC Global Campaign for Education bu nekk dans 180 pays à travers le monde ñuy xam donc li xew Asie Amérique Latine parce que xam ngeen comme ni ngeen ko xamee àdduna dafa ubbeeku te donc am na mbir yu bëri yoo xam ne léegi mën nga cee gagné temps parce que gis nga mbir moo xam ne Sénégal jàkkaar la ma ko donc mën nga say jàngat li tax nga gagné temps jàngat ci ñoom li tax ñu réussir ko nga gagné temps wala jàngat ci bu tax ñu échoué. Alors donc si foofu nga daanalee vraiment foofu nañuy ñëwee muy éducation am na ñu ne moom mooy jumtukaay bi nga xamante ni moo gën a am doole si àdduna l'arme la plus puissante pour mën a développer dëkk am na ñu ne moom mooy sax caabi bi nga xamante ni moom mooy ubbi développement dëkk. Alors te yéen si ngeen di yëngatu si ngeen nekk ñu gis ni Sénégal jamono juñ toll nii éducation boobu jàpp nañ ni xaw na sooxe trop si boo jëlee xale yi si boo jëlee jeunesse bi ni ñuy comporté woo si réseaux sociaux yi boo jëlee xale yi ni ñuy comporté woo si mbedd yi boo duggee si mbedd yi gis xale yi ni ñu fa bare di taxawaalu est ce que jàpp nga ni Sénégal éducation si boppam moom mooy nekk li nga xamante ni moo ko nar a jëmale kanam comme ni nga waxee sànq ni éducation mooy jëmale réew kanam. Waa xam nga éducation li nga wax sànq Nelson Mandela moo ko waxoon bu nekkee bëgg nga réew soxla ko jaarale ko si éducation ñàkkat ñàkkat yi mais le contraire mooy armée bi gën a gaaw aussi pour yàq réew kon nag il faut ñu def ci attention ñi ko gën a xam mooy saay-saay si boo jëlee saay-saay yi xam nga li xewoon ci Boko Haram ak dëkk yi ñu wër li ci ëpp bi ñu demee ba bëgg attaqué réew xam nga fa lañ dem ci école lañ dem élèves yi lañ dem attaqué ji jaaykatu drogue su bëggee mbiram dox ci élèves yi la koy jaarale ak université bi kon nag éducation buntu la pour defar dëkk mais boo deful ndànk mu nekk bunt yi pour yàq dëkk loolu moo waral mu nekk lu ñu war a surveillé mais éducation il faut ñu am ci gis-gis bu yaatu jàpp ni éducation du kese école sànq moom loolu jéemati ndax boo si bëggee liggéey il faut nga jàpp ni éducation ku ne muy yow ak man dañ ko war a tàmbali ci kër ga am ay waajur yoo xam ni am nañ jotu ndaw xale yi nañ bàyyi di yaakaar ni daw àdduna tax na ba doo jël def li nga xam ni moom la la borom bi sant doom nekkul kese koo xam ne da nga koy dundal dafa nekk koo xam ne aussi da nga ko war a yaar am benn waxtu wu ndaw boo war a def ak moom am it noo xam ne moom nga war a jokkalante ak moom en fonction de li ngay liggéey ku mel ni man damay tukk lu bëri mais da nga trouver ay système yoo xam ni ah say doom da nga am nooy jokkante ak ñoom donc pour ñun kër ga da cee am loolu boobu solo xëy na ñun nag bi ñu nekk tout tànk ñoo ëpp chance xale yi tey ndax ñun bi ñu nekk tout tànk kër goo dugg doo foon fekk que si papa ak yaay waaye man amoon suma kër dafa fees boo dee ba nekk mag sax dama naan mais fii lan la fi nit ñi dëkk woon ndax day am maam am tante am ñu paañ am mag am ay am nijaay donc ba nga xam ni même bu kii demee liggéey am na ñoo xam ñoo nga fi nekkal mu njàngal tey suñuy kër ni mu bindoo daw na xaw ne ba dem nduroog këru tubaab ya monsieur la ak madame ak benn doom ak ñaari doom loolu buñ ko defee bu monsieur ak madame demee liggéey évidemment que jafe-jafe am na fa dafa ngay bàyyi xale bi boxoon kon nag ñu jàpp ni éducation fi di njëkk taggate nit mooy ci kër ga parce que fa ngay amee valeur fa ngay amee jom fa ngay amee looy bañ
ba ndiss ñun li nga xamni li ñu wuté le biñu démé ci l'école bu moy loolu amna ko xamni mënta saga mëno fexé ba mu saga mënta def lu ñaaw waye mënta nang ko saga parce que ñu ko yaré saga bokku ci effectivement amna ko xamni mënta lumu am lumu mermer mëna wax lu ko metti loolu mëna ko ñaaw xam nga ñun ko melni ñun société civile dañu ñaxtu rek waye li ma suma équipe moy loolu mënta ñaxtu loolu mënta tek ci table bi nay and toujours yapp ak teggu nit mën nga ko wax li nga wax ba mu egg te mu and ak yar ak teggil yar teggil mais yar teggil nak lu ci ëpp du ci sax école ba nga koy jàngé mais ci kër ga la ci suma waxe kër ga nak day nak lu yaa ci kër ba koñ ba extra fi ma yaro muy HLM ga joyal Las Palmas amon nañ fa des sam su job yalla nako yalla ñëram mais papay kenn la suñuy xarit ci di job fo wañé ko ñam ko yalla ñëram mais ñun jappal nañ ñun ñep suñu papa dagal ci bakul bu la rombon fekk la ngay def lu dul non da nga jël yalla def lim wara def wax ak yow lim wara wax ta say wajur bu ñëwé amo fitu netuliko wala bu boko netalé ñak nga chance ndax da nga ko da ngay yalla kon nak pour ñun amna solo évidemment ñu xamni environnement familial bi muy kër ga ak liko wër war na bok ci éducation ben to lool nak dafa nek lo xamni jamono gi ñu nek daw deureum ndax na ba mu xawu manke tuti ñaaral bi moy mena l'école bi dafa am solo ndax l'école bu ñeuk buñ ci liñ ci doon out mo doon kessé instruction out xam xam mais tay l'école bo jëlé sa dom ci digënté bi muy yew ba buñu teud bo jëlé waxtu yu def ko ci ñett xaj yëp mo ngi koy def ci école effectivement nak école bi il faut fonction ou éducation am fa ba nga xamni dana mëna compléter lu bari ci waju yi ñun ñëpp en tout cas man dund na ko don nga dem ba sa monsieur dum la wax lolu sax moy gëna nek deug li la say wajur wax ke bu sa wajur meron ci kër ga dan na bu suba dina ko wax sa monsieur donc lolu yëpp manké donc won nañu delu wat ci am l'école bo xam dé am ak tolé gogou bo xam dañu yëm kess jàngalé mais da fay egg ba ci yar d'accord té lolu aussi dafa nek mbir mo xamni pour ñu bokk sox lolu yëpp nak boko jëlé tek ci benen école bu bess bu xew li ma tuddé école ouverte moy école yo xamni ñi fay jàngalé xamoo leen liñ fay jàngalé xamoko té xalé ya dañ fay nek sans su nek école ouverte yoy mom moy réseaux sociaux yi école la dañ fay jàng té bobu dafa doy war parce que amul ku fay jàngalé donc xalé moy jàngal bokk mom amul ku koy né bu xol ni wala li boko xolé té baaxul li lay jariñ am fa kenn ku tek suñu télé yi ñun biñu nek xalé ben chaîne lañu amul ñu mëna contrôler fi am tay xalé yi kër go duggu né am na ay bouquet am fa 40 ba 100 chaînes xalé bi bu nekké pap di jaay dem nañ ñom ak école ba benen école la parce que télé bi aussi école la mbedd mi école la donc loolu mo tuddé école ouverte moy école la yu dangereuse parce que bu fekké ni xalé bi amul jumtu way yu mu mëna waxé waw ak tét mais boba comme yakku nako faaw jumtu way bi mo lay waral lolu ngay deg ñu nan ay fake news ngay deg fake news wala mbir am ko mbass mi wala histoire am gaay di passanté ay message di jombanté ay vidéo ci bir vidéo mo am ci lo xamni amna bari ci lo xamni du deug maintenant bu lu ko jumtu way yo meuna xamé deug ak lu dul deug boba yaq nga boba lu ñew rek nga jël ko lu ñew nga naan lu ñew nga lek boba évidemment meun na am gañté bi xamna mel ci donc suñu l'école ak suñu wa kër ak yeen war nañu jàngal suñu doom ñu am luñu tuddé esprit critique ñu xamné aduna du lu la jox lu né nga jëlé ko ñu lako joxé yeen sa ñu ñëw na les vidéo bo xamné li ci né war nga am esprit critique bi tax nga mëna interagir ak vidéo bi ba né ah non li mën na nek li mënu ta nek li dëgg la li du dëgg loolu dafa nek compétence bu ñu tabax ci wax am esprit de discernement donc mëna xamé lu baax ak lu bon lolu boko deful puisque wajur yi ñogi liggey te jot biñu am seni dom beuretul te école ouverte yi beurina xalé yi buñu amul esprit critique ak esprit de discernement boba lu leen fekk lay yom voilà donc ñogi won ci éducation en tant que tel dem ba dafa ministère mu nekk ben branche entière nga xamanteni tay ji ni bari na ay problème yu ci nekk ba jeunesse bi ci walu bopam taxaw di am yenn ñatt yu ci ñatt yu melni comme après provisoire bari na enseignants yi seen grève bari mo ngi impacter si éducation parents d'élèves ñam dañu am devoir sax jël seen doom yobul len jusqu'à 16 ans ñu nek ci école gis ñu bari ñoo ngi am ay yenn ñaxtu ñu ci commencé di ñaxtu parce que dañu xol nak moy gaay def gouvernement bi wala
président bi dafa ko priorité bi war suñu gissé yenen somme yi nga xamanteni ñu koy jël diko def ci yenen investissement yo xamanteni jarul ñukoy tuddu té baye éducation mu ak ay problème day tax est-ce que nekul motax jeunesse bi tay ji gisunu sen bop ci si njang mek njangala bi gisunu sen bop baax baax alors yow en tant que acteur clé de l'éducation au Sénégal xam lepp numu démé ci biir jeunesse bop nek ay organisation politique di cash lool nek ay association di cash lool ñom lan nga leni wax par rapport ak situation bobu lool nga xamanteni alors lima leni ñëk wax moy cash baax na trop mais cash bu ne dañ ko gungé ak ay solution suma wara wax ak jeunesse politique day yeen la yakar won suma équipe fi COSYDEP dama na len bëgguma une entrée par les problèmes ñeu di ma limal jafé jafé yi problème yi bo paré lim rek man ata lan moy solution lan nga gëss yo comme solution donc bëgg na ñu am jeunesse bo xamni dafa xamni réew mi ñom ñoko mom parce que li ëpp ci ñun ay jeunesse lañ plus de 60% lolu boko amé da ngay am jeunesse bo xamni da fay am benen comportement même face au problème yi gëna reuy même bu jakkalo ak mom benen comportement la ci xam nga aduna dafa am ñaar bu la nexé bo gissé problème nga ci sept solution bu la nexé bu nit tégué solution nga ci lidjenti problème donc moy ndax yo nek nga jeunesse bu bëgg dem wala ndax da nga nek jeunesse bu dem ñaar bëgg nañ am aussi jeunesse bu am fulla xamni mbirum njang ak njangalé ak mbirum suba yi Sénégal warul dépendre kasse ci gouvernement ñaatu gouvernement ñu fi am di dem buñu démé sax xéna après comme ni ngeen waxé dem France depuis jëf baayé ñu fi té Sénégal da fi dess sa suné donc ñu def différence entre état ak gouvernement différence entre patrie ak gouvernement ba nga xamni bo jappé ni li état la bu boba du nit ñi ñoy tax ngay jëf wala baña jëf du nit ñi ñoy tax ngay yak wala baña yak kon lolu aussi benen mbir la bo xamni mën na ko ñaax jeunesse bi am jeunesse aussi bo xamni en termes d'entrepreneuriat da fay djem di essayer di lidjenti parce que bu nekké am nga jeunesse bu innovante man da bëgg dama ko sumé ki dama bu ku doj doj bo dé sen jeunesse bi ngeen am acte bo len def la même chose que yenen jeunesse politique yi bo ba do la nek suma xarit dama bëgg jeunesse bo xamni da fay ingénieur créatif di créer doj parce que niñ doon défé bo ba légui mo ñu tié ba légui suñu résultat bi ñam moy développement bo xamni mën ta fexé ba sorti donc bo bëggé am ay résultat yu bess il faut nga changer doxali lolu mo waral aussi entrepreneuriat bi ak innovation bi créativité bi ak risque yi dama koy bëgg ci jeune ñun de COSYDEP dañu jël ay risque ay jék jék ni é way dañu il faut ñu dawal tel programme mais bu ñu dawal programme bobu xam nañ ni amna ay risque mën na baña réussir pour ñeneen ni ñu na ah ñi de échouer dañ mais pour ñun du échec parce que ci échec sax dañ ci jang lo xamni bu suba ci lañu gëna maggé donc il faut ñu am jeunesse bo xamni dafa égg do parce que aduna légui mo ubbé ko ba nga xamni tay ji man suma entreprise bi out ñukoy ligéeyal damay wax rek compétence yi ñan ñoo gëna mëna wuyu ci ligéey bobu que mu nekk malien wala mu nekk éthiopien wala mu nekk sénégalais cela parce que man dama bëgg am résultat donc il faut ñu xamni légui yeen da ngeen tombé aduna bu ubbé ko et donc il faut ngeen am ay compétences am ben ingéniosité par rapport à ça maintenant suma déggé ci éducation en tant que scolaire comme ñu ko posé Sénégal est-ce que am nañ volonté par rapport à éducation muy gouvernement yi fi nekk ni xam nga boy laccé yeen sa dama dégg jox volonté politique volonté politique pour man il faut ñu am ñu ko naté bu len bok aussi xam nga dama nan la ñun lepp ñu don ko jaar ci geustu bu len bok suñu xamni dañuy wax rek pour wax lepp da nga am nañu ko naté bo né ki amna volonté politique wala ki am volonté foko tek lan nga tuddé volonté politique lan moy indicateur ci lan ngay basé wu pour mu wax ki amna volonté politique ci éducation wala amoko bu nek djubo ngeen ci critère ci nga mëna après atté né nak ah wax deug yalla ñi am nañu volonté politique bo jëlé Sénégal évidemment que ci côté xaliss bi ñu duggal ci biir njang bek njangalé dafa melni njambarté amna fi parce que xaliss bi ci duggal at bu jot day yok en termes de volume budget bi bo jëlé aduna mo ngi laccé réew yi def bu néwé ba néw 20% ci budget national bi ñu duggal ñu jëblé ko ci éducation Sénégal mo ngi ci 25.6% donc ci volume ci limuy duggal mom wessu na réew yu bari romulé la kon jambarté la ci xaliss bi xalé wu wanté dafa may wanté moy li nga nek jambar amna kuy def moins que toi Uganda 16% lay def tay résultat mo gëna bax nak am nga jafé jafé
kon nak mbir mi ñun dañuy def à l'international dans le Sénégal c'est un cas faut pas seulement ñu yem ci xaliss bi ñu duggal ci l'éducation bi mais il faut ñu xam ban résultat lay indi efficience entre li ngay duggal ak li ngay am sa soxna nga jox ko 10000 nako defal ma dépenser ma suba añ sa ñaaral nga joxat ko 3000 nako jappal ma dañ añu ñaaral ba gëna bax añu ça pose problème donc entre li ngay dépenser ak li ngay am comme résultat il faudrait évidemment que mu nek lo xam ngay xol moy efficience ak efficacité donc lolu pour ñun c'est un problème bañal bi sur le financement de l'éducation moy dafa am boy jangat financement dafa am lu ñu tuddé équité ak distribution bo jëlé ce réew Sénégal bu ci défé 541 milliards at bi ci biiru jangalé li nga xamné mo tax ñuy japp ni fa lañuy tabaxé njang bu deugër muy petite enfance tout tanki amul 1% okay ñi nga xamné ñoy liñuy fiñuy tagaté suñu lak réew yi difa jangalé mak ñi alphabétisation langue nationale 0.73% la amul tabi 1% okay donc ni nga distribuer xaaliss bi nga am ah dafa melni nekulo ku tuddé ñaxanaay lolu amul équité ñun ben la distribution bi aussi day nek ci digënté ci kaw national ak ci local bo jëlé école sen bop ap bu jot liñ leen jox comme budget de fonctionnement day wañéko ak yéss yépp non seulement day wañéko mais plus ñuy avancer dañ koy yéxa jot donc yow dafa melni ci kaw mo gëna sédd ci souf alors que changement yi nga bëgg dëgg mo nga war amé ci souf donc problème de distribution benen question bi nga xamné pour ñun ci question éducation financement éducation amna solo toujours pour notre loolu nga tuddé priorité moy question de sensibilité budget parce que budget xam nga boné jangalé il faut ñu am ci ben plus de yermandé jangalé nga japp ni li ëpp ci li nga yor donc ko wara dem yobbu ci ñi ko gëna soxla ñi gëna ndool ñi ci all ba jigéen ñi ñi am handicap mais bu féké li ëpp da fay gungé ñi gëna am bu boba fossé bi wara am entre ñi am ak ñi amul day gën du yok rek parce que ñi am dañuy gën di am sen dom di ëpp toujours ñi amul ñi jang dañuy gën di jang sen dom di ëpp xam xam ñi xam xam donc te jang ak jangale waru démé non leader yi ngeen am yépp nga jël président la république néna la mom ci famille bu modeste la jugué effectivement donc jang mom moko tax ba mu mëna jël escalier ba doon limu doon kon koku bëri na lo xamne war nako defal ñi am te nek ci gox ba jël leen sen leader jëlal man sama bop xeyna sax yeen bëri na lo xamne mën nga ko xam nga ko te jang mo tax nga def ko xeyna sa situation bi ngay judd kër ga ni mu démé won actuellement tangana te li tax mu tané moy amna ci kër ga ñu jang wala am xam xam bu mëna yoré sen bop wala ba mëna liggéey wala ba mëna changer imbe donc il faut que ñun ñi nga xamni xamnañ ñuy fatelugo bu baax ñi gënë ndol te nga xamni bo leen laaje ñaar duñ ko sa duñ dugg ci l'école bi lolu jang pour ñun escalier la wara do ascenseur régulateur social da wara mëna tax ba ki nekk ci souf mëna am possibilité yékk tuti mais bu féké ni chaque fois ñi nekk ci kaw ñoy nekk ci kaw ñi nekk souf jang jëtu lu ngol do lolu nak xaliss bi ngay distribuer da ci wara gën damay tam di fatel ni bu ñu waxé dëgg wax dëgg ñu fi tok ñëpp amu ci kenn ko xamni am nga wajur bu le mëna défaral table ba yi nga tok ñaar table ba nga tok bu commencé jang sey ba bi nga nekk université xam nga ñaar table ba nga tok xeyna sa fatel ko ñaata école nga jangé depuis sey préscolaire ba ni université kan suñu mo am wajur bu mëna tabax école yoy mom kessa kenn ñaata jangalé kat ñola jangal instituteur yi préscolaire nga dem ba ci professeur de maths professeur de ceci professeur de là kan suñu mo am wajur bu mëna fay jangalé kat yoy kenn donc il a fallu que ñepp cotiser pour nga mëna jang am ñula jangal hein ensuite am jumtu way tax nga mëna jang té ñi cotiser ñi jangul bokk nañ ci parce que ñi jangul sa dañ la cotiser motax nak sax ku jang deug da for nek ku tey warul jang rek di yëkëti mbag da nga wara fatlu ko ni ki jang bu cotiser wu won do am table ba bo tok suma señon ngeen japp ni mbirum humanisme la wara d'abord manam bo lepp luñ ci yor li ci ëpp nañ ko nañ ci jappalé ñi gëna nek ci suuf pour yëkëti len mais bu féké dafa nek mbir mo xamni digënté ñam ko sa lolu gëna indi dina indi jafé jafé alors ci humanisme bobu doguma na mais ci humanisme bobu non est ce que japp loolu société du Sénégal lu mu bindo ak li ñuy jàng curriculum bi nga xam mom lañuy jàngé est ce que mengo nañ amna adaptation est ce que lañuy jàng mu ngi jari wa xam nga dafa am ben crise de confiance bo am
manam ñak wolante bi am digënté ñi sék jàng bi jàngalé kat yi gouvernement bi mais surtout digënté jàng mi ak askan bi ok xam nga man bima nek xalé dama koy fatali suma yexna dugg l'école trop parce que suma mam bima yar yalla mako yalla yëram amin mom daf né won duma dugg ci l'école tubab bu bon bi ñu yobuma dara sun chakel ngeen fa sama yayi nekkon ndar mo ñew may am 8 ans sacc pour dem inscrire moy jamono bi nga xam bi ñu inscrire xam nga légui sa dañuy top ci xalé yi pour inscrire ñom dañ doon franc ci duggu guddigi franc ci guddigi textio bu toj pour ragal la xéena suñu def corruption neexal gardien bi pour ñu mëna jël seen dom jàng dama kon amna yakkar bi ci wajur bi abone ba mu jaral ko mu sacc la dem inscrire la tek fa siwo franc fa neexalaté da ci am yakkar dana ci yakkar ni ah suma cheikh mbow mi kat xeyna jang mi warna fa amé xam xam warna fa mëna amé yar waye warna fa mëna amé am donc yakkar bobu nak lool moy li nga xam dafa wara ñëwaat bu fekké ni da nga bëgg fajj problème bi nga xam mom motax donc confiance bi entre askan bi ak jang bi nga xam moy jang confiance bobu nak écoutez dafa am ci limuy feñé ni mi feñé moy benn ñu bañ japp ni ñu bañ gis ni ku jang ku ne chômeur sa ngay mujjé que comme ñu wax université et chômeur lay créer que sa mag bi nga xamni jangul doon dabal koku sax mo ci genn parce que réussite aussi du réussite académique que c'est am réussite sociale bëgg nga ku ne bëgg nga ci sa biir liggéey bo maggé nga jël sa papa yobbu ko mak wala yobbu ko je ne sais pas tabaxal ko kër gu baax donc réussite sociale ci am solo nga sétlu ni ki jang kat amul possibilité lolu mën na tax ba évidemment mo am ay jafé nga am système bo xamni bu fukk nit duggé école di jang ci defando sen baccalauréat ñent yi ñoy am bac juroom ben yi dañ leen dakk kon donc lay melni échec kay créé donc lolu aussi du encourager ba nga xamni confiance bu am nga am ko xamni liggé na ba am diplôme am yépp ñu nako yow mi gongo mokal nga mën nga te mën ta fexé ba am liggé lolu aussi day tax ba problème confiance am moy waral nga gis ko xamni domam mo ngi dugg ci école bi waye ci rukku ba mo ngi koy cotiser ci lolu ñu tuddé sen tontine yoyu pour yobbu ko Barça wala Barsac xol ma lolu donc au lieu mu wolotu l'école bi légui l'école day nek denkané pour ensuite li jëndul ko yobbu Barça donc confiance bi digënté askan bi ak école bi am solo mais askan bi ak école bi moy aussi nguur gi ngeen am yeen politique yi am vision ci éducation vision bo xamni da fay tax ba da nga nan man dama bëgg am Sénégal bu mel ni en 2050 mais Sénégal bu mel non ay nit ñokay tabax inshallah ngeen def ko pour réew mi kessé def ko pour tabax seeni morom ak ñi leen gëna nek ndaw ba ngeen am ba ju am citoyen ñu bëgg ndax réew buñ ci nekké bu ñenn kessé melé ni ñu wara mel ñi ëpp bañ ko mel même ñi nga xamni téggu nañ ci yoon ci risque lañu nek ak ci danger lañu nek donc ma ngi leen ci sante bax di leen gërëm di ñaan yalla aussi li ngeen def sous d'autres formes yenen parti politique def ko aussi ba nga xamni da nañ fexé ba am ay jeunes yu nek yu engagé ci parti politique pas seulement pour son t-shirt pas seulement pour tatchu mais aussi pour amé fa xam xam japp ni li ngeen def sax école la sax ma ngi école bu bari li école la ngeen mën ci tabaxé mën ci yokko lolu mom moy nek li nga xamni moy jariñ askan bi donc dal lolu bëggon wax ko taggu di len sante di len gërëm ci touru COSYDEP bi yëpp di len ñaaxit bo len togg ak seen kilifa moy leader Abdoul Mbaye li ma wax ak yeen ngeen fexé ba bok ci ñi koy gëna pouss ci place bu mu teggon ci éducation mu yokk inshallah ngeen fexé ba gën ko ci pouss parce que gëmna que réew mi du dem fenn bu fekke jëluñu doolé jëluñu xam xam jëluñu priorité def ko éducation inshallah jërëjëf monsieur Mbow Cheikh Mbow donc ñu jox Ibrahima Senghor mu daal di teunkat comme ni mu ubbé won rek waaw jërëjëf yow tamit Mansour ci laaj yu am solo yoy di doli jaajeufal sunu kilifa gi sunu gan gi di Cheikh Mbow biñu sétsi xana diko ñaanal sunu borom rat gëna doli taxaway bi gëna yokku xam xam bi te ñëwëñ bu ma amal askan bi yépp au-delà de Sénégal, au niveau régional, au niveau international, pour le bénéfice de toute la communauté au niveau national, régional comme international.
ñu ngay ñaanal bu baax té tamit ñaax yu ñu ñaax ñen ci gëna baye xel ci lolu mëna participer ci tabax askan bi parce que ñun politique la politique autrement lañuy def politique au service de l'intérêt général école du parti lolu lañuy ñëk jangal fexé ba am impact positif ci sa famille ci sa quartier ci sa concitoyen ci lolu lañuy dox na sa xel dal ci lolu vraiment di la doli ñaanal inshallah merci beaucoup Merci beaucoup donc cher internaute tay Cheikh ñu ñon dalal Cheikh Mbow muy président coordinateur bu COSYDEP donc mo ngi nonu jeunesse de l'acte donc toujours si c'est une jakarlo bi am ak askan bi tudé ko jox micro bi pour déglu ñi wara wax ba benen yoon inshallah